jërë ngeen jëf waaye Yewwi Askan Wi bëggoon a yeewee ko préfet bu Ndakaaru yeewaat na leen yëral xët mu njëkk Sud Quotidien ndaje di rassemblement bi coalition Yewwi Askan Wi woote woon tey ji ca ngoon ca place de la nation du mën a nekk ndax autorisation ba ñu bëggoon amuñu ko préfet bu Ndakaaru di Mokhtar Tine nee na fa ñu bëgg a daje mu di ca place de la nation dafa am ay sànc liggéey ñu fay def mu jëm ci BRT bi bus rapide transit ak it yeneen i sànc yu ñu fay amal ngir waajal feetuk indépendance gi mu di défilé 4 avril bi moo tax mënee su fa autorisé ab rassemblement ndëraan yaa nga fa machine yaa nga fa engin yaa nga fa bu fa rassemblement amee mën naa juri accident ba mu tardé liggéey ba Sud Quotidien tënk ko ci ne préfet bi tànc na waa Yewwi ca travaux yu BRT bi journal L'As jël kàddu gi moom it sa di ñu wax ci xëtam mu njëkk ne préfet bi freiné na waa Yewwi ca seen manifestation gi ñu bëggoon a gonte tey jii ci àjjuma ji Les Échos bind ne travaux yu BRT yi am ca place de la nation ak défilé indépendance 4 avril bi ñuy waajal moom la préfet bi taafantaloo ngir tere waa Yewwi Askan Wi seen manifestation tey bi li ñëppi xaar nag te yàkkamti koo xam Les Échos nee nañu mooy ban taxawaay la waa Yewwi di taxawee ne ginnaaw li ñu bëggoon tere nañ leen ko lu ñuy def léegi la ñuy def L'Observateur nee nañu moo di dugalaat beneen demande autorisation ngir defub rassemblement ca Grand Yoff àjjuma ji di ñëw àjjumay tey ji Walf Quotidien nee nañu liñ ci ragal moo di deret turu ci réew mi ndax waaye Yewwi Askan Wi nee nañ dañoo bëgg a manifester pouvoir bi ne leen du ci dal opposition bi ne duñu ko dégg dara mënul leen a tax a dëpp ci la ñu nar Le Témoin nañu douane kii di Babacar Mbaye jugee na ca direction régionale des douanes bu Dakar Port dem jiite ji opération douanière am na it yeneen i fukki cadre ak ñeent yu nekk ci douane bi yu ñu yéenekaay bi ne am nañu ay ndombal tànk yu yees ci administration douane au Sénégal produits alimentaires de base yi ak ni ñu koy jëggaani jee ci réew mi L'Observateur mi ko xëyee mi ngi ñu xamal ne importation bi dafa yokk gis na it ne waxi souveraineté alimentaire gi ñu yóotu ci réew mi ak tuur la ndamoo ci yëpp waaye sore nañu ko yéenekaay bi nañu boo demee ci marché bi yi askan wi di soxla ngir dundee ko yu ci bari seenu njëg yokku na yi seenu njëg yokku ba jéggi dayo bés bi la journée nañu ñoo di carburant bi courant bi grille tarifaire bi ñu war a siiwal tey ji gis nañu ci ak yokku gu toll ci ñaar fukki dërëm ci liitaru essence bi ak liitaru gasoil bi yi waral yokku yi bés bi la journée nañu gouvernement bi dina ci indi leeral suba ci samedi ji tey ci àjjuma ji journal Source A xëy na ay leeral yu am solo ci terrain ñetti hectare bi ñu ne woon dañu koy jaay ci hôpital Aristide Le Dantec journal bi ne nañu président de la république Macky Sall suspendre na njaay ma jusqu'à nouvel ordre hôpital yi réew mi ña fay dem di faju ji ñi leen di gunge ñu naan leen di accompagner Soleil national xëy na def ab taxaw seetlu ci ñoom ak coono ba ñuy dund dinañu mobiliser wu ni mu war a ngir suñu candidat doon ki gagné élection présidentielle yi 2024 yi kaddu Ismaïla Madior Fall ci xët mu njëkk Vox Populi yéenekaay bi bind ne ministre de la justice di Ismaïla Madior Fall ak waa APR bu Rufisque xàllal nañu Macky Sall yoon bi conseil bu président de la république bii di Serigne Abdoulaye Mountakha Niasse ni ñu ci yéenekaay bi lu mu jar rek moom jaral na ko ngir seenu candidat dégg wiiw suubu na ci njaayum carte yi bu baax a baax te ci fan yi di ñëw fas na yéene solo daalam dugg réew mi ak ci diaspora bi ngir xàllal Macky Sall yoon wi ci élection présidentielle yi 2024 yi président bu parti AG jot na di maître Moussa Diop ni ñu ci Vox Populi su ma ne woon place Macky Sall dinaa teg lépp fi suuf ngir jàmmi réew mi ba bitim réew ñu bari dégg nañu la xewoon ca Cand Fall ga ca Kees mu di ñaari xale ñu fa faat ci lu matul ñaari weer ka ñuy tuumaale moo ko def yéenekaay bi di Libération nee nañu Wuli Sankharé la tudd tànta la woon ci ñaari xale yi faatu defeere nañu ko démb ca tribunalub Kees yéenekaay bi nañu bi takk der yi demee këram di ko jëli moom soxna si dañu ko fekkoon muy fóot ab tisetam bu taxoon deret fa yëf ya xewe di ca Cand Fall L'Observateur xëy na fa dem defub reportage ca askan wa la mu gis ca dëkk ba moo dik tiitaange ñoom ñëpp waaru ci dafay faate te xamaguñu lu mu doon xamal nañu waa L'Observateur yi ne seen doom bi léegi dañuy sax ragal a génn dem bitig ba.